yéen a gis école Gandiaye baa ngi nii tàkk na waaw livre yi ak yëpp a tàkk gisee oto ah ay mbaar Sonatel 24 ñoo leen di jaajëfal bu baax ñoo ngi woon Tivaouane ak Dakar ba waaye dañuy daw delluwaat fii ci wàllu ñëw ci école Gandiaye dafa am léegi benn xew-xew bu fa xew mu nekk lu métti te doy waar am na ku nekk si antenne lu jël ko rek salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. kilifa gi ñoo ngi lay ziar. ñu ngi lay jëlee ziar bu baax. xam naa ñu bàyyi la nga présenté wu rek. waaw man maa ngi tudd Saba Xaw Yadda. dëkk Gandiaye même temps di fi jàngale quoi. seen école élémentaire dañ fa gis léegi ay images yu ñu yónnee mu mel ne am na lu fa xew. waaw loolu dëgg la keroog ba sànq dina doon ay 12 heures et quelque 13 heures. fekk yàlla dafa ñuy fan yi dañu doon xëy si mosquée bi dañuy taxaw jumaa quoi fa ñu doon xëy. te yaa ngi gis benn tàkk buy tàkk quoi. bi nga amee bu nga séenee dama léeg-léeg dafa am luy tàkk xam naa daf may am benn kër bu ne foofu xam ne kër gi ba xale ñu ko ci foofu taal foofu. mais boo xawuñu woon école bi. mais waaye man dama kër gi ma li tàkk école nga jege na bâtiment bi de. si noonu daal la ñu daw. démontré ko li ñuy wax si mosquée bi la ñu démontré sax. gàddu ko daw ñëw moom si école bi. fekk am na abri posable bu fa nekkoon benn mbaar boo xam ne fa la classe musicale moo fa nekkoon sax C1 C2 moo fa nekkoon. fekk muy tàkk. ñu branché racole bi ci robinet école bi. waa dëkk yëpp génn jeunes yëpp génn ñu def tout pour fay ko. mais xam nga lakk moo fa am doole. c'est ça def nañ tout mais fekk mais daal yàlla def daal li gën daal mënuñu si dara. daal tàkk ba jeex. taawal ba ay lakk ba jeex ñoom it. même bâtiment bi si zone ci moom sax. xam nga la tool fi woon. dafa lakk ba kii bi commencé xollee ko raax commencé xollee mooy. waaw loolu daal moo fa am nii quoi. ah loolu moom doy na waa di léegi lakk bi xam ngeen lu ko lakk wala xamu leen ko ba tey. non amuñ benn loo xam daal trace boo xam ne nañ daal lii moo ko lakk wax yàlla. ndax bi xam nga heure day fekk parce que ci kër yi. xanaa nit ñi nekkoon jàkk sax moo tax ñu seen ko ndax xam nga boo taxee da ngay seen tàkk bu da ngay seen quoi. biñu seen si lañ daw comme fii moom village la xam nga bu boo ne nanga te ñëpp doon jàkk ja ñëpp dawandoo daal di génn ñëw. te nit ñi commencé ñëw arrosé ñu tànqay si wa sotti. waaye yàlla daal ñu def si lu mu mën daal ne daal loolu moo am daal. mais daal xam naa ni boo xam daal yaakaar nañ daal wala na man taal quoi. xam naa ni li ñuy wax rek ci insécurité bi am ci école élémentaire yi département bu Dagana précisément ndax soo xoolee école boobu tey mbaar la ay xale di fa jàngee nu boole fa ñaari classe ci benn école ci benn classe muy tudd nga les classes yi nga ni C1 C2 wala du noonu. waaw C1 C2 ñëw nekk C1 C2 ñuy jàng ci mbaar tey nii tey. directeur bi sax moo ko yoroon directeur bi moo ko doon jàng moom sa nekk yi dañ mujj woo téléphone expliqué ko. mun maa comme yaa fa nekk moom lépp ñu sol ko daal. waaw. ah autorité yéen kilifa yéen a ko déggandoo maanaam tey ci école bu Gandiaye mu bokk ci commune bu Diama waaye bokk ci département bu Dagana bokk ci arrondissement bu Ndiaye tey li fa xew mooy école boo xamante ni moo ngi ci Gandiaye ay mbaar ñu ngi fa am na mbaar boo xam ne nag yàlla dogal nii dafa lakk ba jeex tàkk dara desu fa amoon ñaari classe yu fa doon jànge muy C1 C2 suñu toll ni suñu déggee loolu kon li ngeen war a xam mooy bëgg nañu dimbal kon yéen ñëpp yéen a koy dégg te suñu sañoon nag ñu jàpp ci ba tabax foofu ay classe parce que nag bokk na ci loo xam ni tey dina jàppale xale mooy muy jàng ci condition yu baax millions yi bëri na gis nañu ñu ni yàq ci domaine yu bëri te wuute waaye éducation bi ci la bokk Saba Xaw mën a nekk am na loo bëggoon wax te laajuma la ko waaye bëggoon naa tamit nga delluwaat tout en tant que jàngalekat ci condition yu xamante ne yéen a koy dund ci école élémentaire yi ci département bu Dagana rawatina arrondissement bu Ndiaye bi. waaw loolu am na temps sax directeur bi nekk. wala ñu defoon classe la. wala xale doon jàng au départ. mais comme village la xam nga village en général doon na fekk jeunes yoo xam ne ñoom dynamique nañu quoi bëgg nañ seen village. ñu defoon tout ça wut ay def ko protection li ñu may sax mooy pour mbaar yi protection lañ defaree woon. protection lañ defoon après dégg moo tax bu ñu danaan kii classe bu baax la. mais nag sàkket lañ ci defoon. sàkket ñax lañ ko xaddee. waaw loolu moo si am quoi moo tax yàlla classe yi am na classe yi ñoom tabax boobu yàgg na mu léegi kenn def jaar ba lay àggul. waaw tabax ba lay àggul mi ngi noonu. en même temps ni sax dafa gën garaaw sax tabax bi nga xam ne ci la mbaar bi suwén xaw ba dafa lakk moom am bu lakkee rek ciment bi day bàyyi. waaw day bàyyi après mi ngi xool lekk di wat nii te loolu wut yàlla buñ ci mën a jàpp ñu baaxaat ko moo tax classe boo xam ne wat te nii la quoi su loolu moom day daanu bi moom après dafa lakk mooy lakk na bay xool lekku nii taw ciment moom bu xool lekko daanaka moom ak xoros bi yëpp day gaaw yàqu ko daal ñu talal loxo daal ñu daal surtout élèves yi nga xam ne ñu nekkoon see xam ni mbaar bi doon tëju parce que weekend la seen kay yi bëri fala desoon ak livre yi nga xam ne bëri fala desoon yëpp dañu lakk yëpp ñu lakk livre yu bëri ñaa taaw dafa teg mu lakk taaw lañu teg woon lakk waaw
xam naa tamit ay réega war na fi nekk mais daal war na lakk daa wut war na ko lakk waaye niñu taal loxo ñëpp daal ñu jàpp bi ndax xam nga xale yi moom seen ay kay dafay lakk daal livre lakk daal te boo xamal ñu koy soxla te souvent xam ne si nga siro ñu fa nekkoon loolu daal dañu soxla ñu mën daal ci école boobu te daal ñu gënoon xam naa ne fa fekkoon amoon na mur xëy na fa kenn na taal bu ko taal école amul mur wala fekkee dafa safara jiwoon si àll bi ñëw xëy na bu amoon mur du exposé waaw ndax xam nga exact mu demee quoi xam nga ne daal fekkoon am na mur xëy na kenn dugg si mur di ko taal soo amoon mur du fekk safara bu jiwoon si àll bi ñëw la xëy na balaa nga si classe bi bay mbaar ba ngay taal xëy na mën na yem ci mur bi kon yëpp ñu jàpp dañ daal xam ne daal école daal ci daal woote yàlla li ci war a amul daal amul ñu taal loxo ñëpp daal jàppal ci loolu daal ah yàlla lu mu def am na fu mu ko teg te moo ne wala nablu wannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi was samaraat ba aaya ba jeex waaye li am solo mooy xew-xew bi am Gandiaye tey mu nekk lakk boo xamante yàlla moo ko teg ci askanu Gandiaye ndax ay xale ñoo ko doon jàngee ay mag tamit ñoo ko doon jàngale tey li ñuy ñaan rek mooy yàlla jaarale fa ba bépp jafe-jafe bu école bi doon am yàlla jaare fa ba nu am saafara kon yéen autorités yi dina ñuy dégg te incha allah tamit saa boo xaw ñu ngi waa suñu activité kat daan def tout ba kilifa yi si war a jot yëpp jot si ñu def seen ñu ci war a def parce que lii nag suba incha allah lundi bi xale yi doon def C1 C2 duñu jàng parce que amuñu fu ñu jàngi yàlla amuñ taawal amuñ dara moom amuñ taawal baax bu amoon taawal baax sama nañu aménagé bureau de ñu dugal wala classe bi ñoo ko àgg ñu dugal leen ko wut luñu tëbla wuñu ci def mais taawal amatul lakk dañu maa ngi ko taawal baax par yi lakk encore ndax xale ñu mën toog ay 3 4 par mu lakkaat léegi kon fuñu jëm léegi waaw loolu moom lu dara ci daal li ñu daal taxaw daal bàyyi ci xel bu baax a baax a baax kon boobu quoi kon seen men man Mbiré Sow yaa ngi nuy dégg bu baax ñu ñaan la rek nga taxawu tamit école Gandiaye ñu def tout ba table banc yi dem fa ba lu mën a xew mooy classe bi nga xam ne taxaw woon na te kenn àggali wu ko ñu fexe ñu lu mu bon ñu xëdd ko dugal fa ay table banc xale yi continuer seen jàng en attendant ñu régler problème boobu Abdou Gueye Mbodj yaa ngi may dégg yow tamit bu baax ngeen jàpp seen ñëpp taxaw yeneen communauté tamit ku si mën jàpp nga jàpp parce que éducation ku ci def dara doo ko rëcc kon même maire bu Ross Béthio monsieur Fall Seck ñu ngi ko ciy woo ak ñëpp na su ku nekk jéem a def dara def ko te yàlla tax kon saa baxaw ñoo ngi lay jaajëfal bu baax incha allah daan topp information bi incha allah jërëjëf kilifa yi. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.